di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen borom boole na ko noo ngi ndokkeel jullit yëpp rek ci koor gi nga xam ne moom la ñu dëtmal di leen baalu xàq te di leen ko baal di ñaan sax borom boole na ko boolu ñu jégal te boole ñu ca xaaj ba jëm déwén suñu borom jégal ñu mbooleem suñu ay rëcc-rëcc noo ngi jox suñu loxo mbooleem kuy sifur paas bi di la baalu xàq te di la ko baal di ñaan sax borom boole ñu jégal xam naa li ab yëgle lay doon rek ni ñu fas yéene ànd ak yéen rek incha allahu taala ci biiru weeru koor wi gannaaw yóbbalu bis yi incha allah fas yéene nañu ànd ak yéen ci ñaari xasida ga xaraday fi ak xasida Faza Lezi incha allahu taala ci kàttan yàlla ak moom loolu nag bëgg nañ koo andi à partir de maanaam waxtu wi nga xam ne bu ñu ndogooy ba pare rek incha allahu taala laata nuy naafila rek mën ngeen a ñëw kaal ko fii incha allah di ngeen ko fekk ci kàttan yàlla ak man kon ñu ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen abonné tey jamais tey partagé incha allah noonu lañu fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu